wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien ubbil yéenekaay bi xëy na dikkaat ci bataille bi nga xamante ni si moom la ñu nar a amal ci élection anticipée 17 novembre yéenekaay bi ne nag mbir ma ubbeeku na de Dakar naka qualifié de maire de bataille Ziguinchor Pastef naka ak fi nga xamante ni war nañ faa jaar ci ay confrontation opposition disloqué jaaree ko Linguère El Malick Ndiaye naka war a jàkkaarloo Samba Ndiobène Ka Podor foofee ab confrontation bu méttee métti naka dana am si diggante Cheikh Oumar Anne Abdoulaye Daouda Diallo ak Racine Sy ministre Ibrahima Sy moom naka nekk en embuscade foofee ca Matam itam waxi noppi yéenekaay bi ne fintooni naka daanaka ci côté Fouta bi mbir mi naka dana mel ni cin buy baax de fépp ay tàng boobee jamono fa tàngoon naka Bassirou Diomaye Faye bëgg na koo seddal plan Diomaye Faye la ko yéenekaay bi tuddee pour Casamance ngir fexe ñi nga xamante ni si ñoo ñi boon gannaaw guerre boobee naka ñu daal di see dellu si yéenekaay bi ne Diomaye mu ngi si def ab jéego boo xamante ni rëy na lool direct news dikkaat naka ci li marché bi nga xamante ni moo dox ci diggante naka po naka ak MCC Acer yéenekaay bi ne Arcom dal dinaa suspendre boobu la exécution ndax bari woon na si lool ay lënt la ca lëndëm la tax kon ba fintooni coow li juddi ñu dal di koy dindi ba mu set wecc plan Diomaye boobee ca diwaanu Casamance yéenekaay bi ni yor ni gën caa tuuti naka 53,662 milliards lañ ci war a dugal ci diirub ñaari at ngir fexe rek ba koom-koom bi dal di dikkaat na mu meloon Le Soleil yéenekaay nag bëgg nañ nag dund gi dikkaat foofee bu baax a baax ci li nga xamante ni si moo di Casamance ndax am na si plan boo xamante ni dikk nañ ko muy plan Diomaye pour la Casamance PDC wax ci leneen ak l'observateur bi dikkaat ci éducation ak arrêté ministériel bi nga xamante jot nañ koo defal yéenekaay bi ne lii di voile lii di croix loolee lépp nag autorisé nañ ko ci mbooleem école ak li nga xamante ni si moo di établissement détails yi nga xamante ni si boobule arrêté ministériel nag xaadim na ko moo ngi ci biir yéenekaay bi Moustapha Bamba Guirassy moo ko daal dee signé yéenekaay bi naka waxaat ci leneen te moo di naka liste des suppléants de Pastef naka attaqué la république salée de Ayib Daffé naka gaay tontu na gaay de ne leen li ngeen di wax ngeen xamuleen fi ngeen teg seen tànk boobee jamono nag Walf Quotidien Macky Pastef rancœur encore vivace yéenekaay bi ne fi ñu toll mbir mi du ñàkk de jàmmaarloo bi dina am de ci diggante ñi ànd ak Macky Sall ak ñi nga xamante ni si ñoo di Ousmane Sonko Les Échos yéenekaay dikkaat ci AIBD Pera Dakar Dem Dikk Alaaji Malick Ndiaye naka génn xóot yi nga xamante ni si moo amoon foofu ay léexóot dëgg moo am nee na Dakar Dem Dikk lu tolloo ko 2814 CDI la am 327 prestataires seenu masse salariale mu ngi toll ci 1,2 milliard par mois yéenekaay bi ne pour un prêt de 467 milliards yéenekaay bi ne jot nañ 123 milliards pour les frais de gestion ak commission boobee jamono nee na AIBD DG bi nag moo octroyé jox marché boo xamante ni ab chariot la ci 23 milliards mu déclaré ko secret défense Les Échos yéenekaay dikkaat ci mbirum Aïcha Camara contre Macky Sall foofee ca Maroc Marième Faye Sall nag assumé na bu baax a baax boobee jamono waa APR ci njiitalu Abdou Mbow amul lu ñu yekkut Yacine Fall mooy ministre bi yore nag wàllum biir réew moom nag nee na Marième Faye Sall ci biir yéenekaay bi assumé na bu baax a baax geste boobu nga xamante ni ci pare na pour defaat ko moom bu defaatee lu mu def Abdou Mbow naka fi mu toll nee na dañoo gàccewu bettu lool ci mbir yi nga xamante ni moom la ministre des affaires étrangères dal dee wax club émergent nag moom dénoncé na bu baax a baax anam bi nga xamante ni si noonu la diplomatie sénégalaise taxawee ci jamono jii enquête yéenekaay xëy na naka samp ab enquête bu yaatoo yaatu nag di laaj ndax Amadou Ba dafa saboté Macky Sall am déet lum ci noonu ne nag disqualification liste coalition taxaw Sénégal dans les départements yéenekaay bi ne nag fi mu toll nii coow la nag nar naa judd ci diggante ki nga xamante ni si moo di Macky Sall ak Amadou Ba boobee jamono bés bi la jour xëy naka dañu nettali ne Sonko Bart yéenekaay bi ne nag mbir mi faaw mu tàng de ndax candidature Bart attaqué nañ ko ci kanamu set saa yi gannaaw bi nga xamante ni si def nañ ko bu Sonko bi sama kàddu accuse Pastef nag de vouloir éliminer un adversaire à travers naka liste parallèle boobee jamono Ayib Daffé ne naka du recours boo xamante ni si daf ne nag ab recours de délinquant qui va prospérer Sonko kenn mënta wax bu du bokk ci élection yi cay Sénégal 24h24 année sur année jour par jour élection rek la ñuy wax bañ a wax ci problème askan wi mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg